dénkaan yi may bëgg a waxtaan nii nag yu ci gën a bëri mën naa sax yëpp sax maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax al ajubatu wal wasaaya ay laaj la ak ay dénkaane maa ngi daan ñëw ci moom laaj ko wala ñu jox ko hadiya mu joxaal leen beneen hadiya boo xam ne moo gën a duun muy dénkaane boo xam ne dana leen jariñ àdduna jariñ leen alaxira ñu am ñun ci jukki rek baax ko incha allah ñaan subhanahu wa taala nangul ñu suñu yéene alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baada amma baadu fa inni raaytu hadiyataka ayuha alhaqu saalih almuridu naasih fa haaka hadihi al abyat wastaamal bihinna tafuz fi dunya wa uxra nga addi def ko ne ba mu sant yàlla julli suñu yonent suñu borom taala mi nga xam ne mooy kenn julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne benn yonent du ñëw ci ginnaawam gannaaw loolu nag nee na kii muy waxal nee na gis na hadiya jim ko yónnee moom mi nga xam ne mbokkam la muy mbokkum diinam waaye tamit di murit boo xam ne muy laabire moom muritam mu ne kaay ma dolli la nag jox la ay abyaat ay way ay bayit yoo xam ne yow mi ma jox hadiya ji daa la àddina ak alaxira mu ne ko yaa ayyuhal muridu yow sama murid bi yow mi nam ma jëm ci yàlla kun mutabbi'an doonal kuy topp sunna mutabbi'an sunnata xayrul xalqi laa tabtadi'a mu ne ko doonal kuy topp sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye nee nag bul topp bidaa dégg nga la ko suñu Tuubaa wax ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yow sama murid bi doonal kuy topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bul topp bidaa fal xayru kulluhu maa tibaa'i wa sharru kulluhu maa ibtidaa'i mu ne yiw yëpp ñu ngi ci topp sunna waaye ay yëpp ñu ngi ci topp bidaa ay yëpp ñu ngi ci topp bidaa li tax ñu war a ñoŋal sunna mooy bu fekkoonte ne da nga ko ñoŋalu tool bu ñagul la lu waaye neex ñëw def ca bu dee ab séer ku nekk ñëw sotti da jël la neex taf ko ca bu yàggee dootul mel nam war a mel kon dañ ko war a ñoŋal aar ko mu mel nam war a mel moo tax mu ne kon nañ ko aar te topp nag li jun sa digle waaye nag ñu bañ a topp bidaa ndax kullu bidaatin dalaala bidaa boo gis rek day indi ak réer kon leen loolu ñu war koo xamee noonu moytu kon yenn bidaa yi nga xam ne dana jëm ni ci leer wala taka mu xaalital baraaya in kana mustaaxan ila madaaya mu ne na nga moytu di jaxasoo nit ñi foo mënti toll in kunta mustaaxan ila madaaya soo bëggee am yi mooy deel wéet sa diggante ak sa borom foofu mënti toll wa laazim al uzlata wa tafakkura wa zikra wa salaata wa tadabbura mu ne na nga ittewoo beru mooy am waxtu yoo xam ne gannaaw ba nga jullee ba noppi da nga toog di jàkkaarloog sa borom di fikra mooy ngay xalaat sa borom di xalaat melo yi asamaan ak suuf yooyu nga di ko xalaat nee na moo lay jëriñ wa zikr nag ngay tudd yàlla lu bëri wa salaatu ngay julli ci saa salaam wa tadabbura ngay tadabbur alquran ngay xalaat ay alquran benn dénkaan bu njëkk bi mi ngi noonu athani bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman nafiatan katabaha awlaadu axawaani barakallahu taala fihim wa fi jamii ahibaillahi taala ba mu julli sante suñu borom taala tàmbale ci baatu bismillahi rahmani rahim julli ci sayyidina sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag dénkaane bii wasiyatun naafiatun dénkaane buy jëriñe la kan moo katabaha ku ko bind nag daf koo bind jëme ko ci ay doomi mbokkam yoo xam ne dañ koo siyaare si woon ñoom it indi addiye
mu neen suñu borom yàlla leen suñu borom barkeel barakallahu fihim wa fi jami ahibaillah ak képp koo xam ne nag aji bëgg yàlla nga kon dénkaan yemu ci ñooy rek ahibaillah ñëpp ñoo xam ne dañoo soppante ci yàlla te yàlla rek tax yàlla na xéewal wàcc ci ñoom aleykum moo ndax kon moo jamaa la moo tax gis nga mbooloo lañ moo tax mu ne aleykum bil ilmi wa taaddubi wal amali doona laibi aleykum maa ngi leen di dénk su ko waxee rek aleykum mooy maa ngi leen di dénk lu ma leen di dénk bil ilmi xam-xam wa taaddubi ak ay teggin wal amalu saalih ak jëf yu sell doona laibi walis fo mbokk yi maam Alaaji Malik nee na jëf yi yiw la nit di duggee àjjana ci yërmande suñu borom waaye ak ay teggin ci la ñuy eggee ci suñu borom tabaaraka wa taala mbokk yi teggin nag damay bañ a xatal maanaam tafsir bi rek waaye ñàkk na lool ci jamono juñ toll waaw jar na sax xam naa beneen bayaan boo xam ne moom lañ koy jagleel loolu nag bokk na ci li nga xam ne aw réew bu ko ñàkk nag réew moomu dina mujj nga am ay jafe-jafe mu ne al ilmu xaayidun lima yasuru wal jawlu xaayidun lima yaduru mu ne al ilmu xam-xam xaayidun lima yasuru nee na dana jóge ci yombal nit ki mu yegg ci yàlla yombalal ko ngërëmal yàlla wal jawlu xaayidun lima yaduru nit ki luy ne xaayidun lima yaduru mooy daf koy indi lor xam-xam day jëmale nit ci àjjana ñun saa sam nee na man talaka sarikal ilm taraka sarikal janna ku sóobu yoonu xam-xam sóobu nga yoonu àjjana waaye ku bàyyi xam-xam nag yaa ngi jël ni woon sax yaa ngi ci bindaa yaa ngi jëm yaa ngi lor sa bopp ndax yaa ngi jël yoonu sawara kon sàkku xam-xam dafa doon loo xam ne kon farata la wala mu al amalu saalih nag jëf ju sell jëf joo xam ne yàlla rek moo tax nga di ko jëf doona laay bi nag walis fo doona laay bi walis fo mbokk yi foo amul njëriñ de noonu mu bonee ci gone noonu la gën a bonee ci mag wa adamul adabi xaayidun ila bu'di minallahi xaribin zaila nee na ñàkk ay teggin da lay jëme xaduma adabi xaayidun ila bu'dillaahi nee na day jëme ci yàlla bañ la am na addis boo xam ne ci benn xasida mi ngi ko tuddee jaalibatu buur wa jaalibatu saxaada yu saa sof dafa wax ne mu ne laa nee na ay su ma ko firee mooy du ngeen mun a am ay yiw di fekk seeni ndaw wéeguñu seeni mag yërëm leen laa tazaalu ummati bi xayrin maa daama sayraha yoqul kabira wa kabaa yoqu sayraha yor xamu sayraha dëkk kon ay teggin su manqué ku ma ñàkk teggin nag dana def lu bari loo xam ne juumte rek da ko jural yoo xam naa wax ne da ngay ragal yàlla ragal ku ragal yàlla ragal ko ragal yàlla ndax yàlla dafa am jaam ni mu méngoo nekk ci amatu naas yi teg xamuñ leen maa ngi dégg benn góor kawa nee na mun nañu wax ne nag million bu nekk wala junni bu nekk sax am na ci koo xam ne nitu yàlla te yow xamuloo ko kon na nga moytoo tooñ da nga amee ay teggin foo mënti nekk ki nga xam ak ki nga xamul war ngaa jël ay teggin jëme ko ci moom mu ne wa adamul amali waaw min baadi xurubi dil ilaa ma ne da ko dégg te mooy gannaaw ba nga jegee suñu borom it na nga am teggin ndax moom moo lay yeggal ci yàlla wa adamul amali bil maamuri bii min al xaayidi tadmiri nee na ñàkk a jëfee ci say itte amali ñàkk a jëf nga xam ne danga am xam-xam rek te doo jëf nee na loolu day tax ñu dàkku la mooy da ngay doon koo xam ne kamatul imaari yaxamul asfaara bi isal masalu xaw mi la gën a laa ya'lamuun da nga kon waa ji xam te jëful moom it mi ngi ci merum suñu borom mi ngi xaar ba mu ñëw mu ne ko kii yow ndax amul lay moo tax amul lay ki xam te jëful amul lay ki xamut te nangul jëfit moom it amul lay kon ñoom ñaar ñëpp buñ ñore ay maqaam yi tollowuñu day wax ne ndawmul aalim yi afdalu ibaadi jaahili loolu luñ koy déggee mooy wax ñu am xam-xam day nelaw de mooy ki am xam-xam yoonam moo gën a gàtt mën naa yow mën ngaa def ay junni ci mbir yaakaar ne baax na moom mu ñëw def tuuti daal jégalu daal ciy génn loolu moo tax ñu waxee ko noonu dafa kon ki xam moom wax dëgg yàlla
moom la damay faral misaal di wax ne ki xam mi ngi mel ni rek architecte bi nga xam ne moo defar plan bi ak maanaam maçon bi nga xam ne moo koy liggéey architecte bi da ko ne xam ne dana fayoo ko ay junni ah waaye maçon bi li mu ciy fayoo ko sax yenn saa yi du bëri te pourtant moom xam-xam rek la ko rawee xam-xam la ko rawee waaye kii moo ëpp doole ndax doole moo mën xam-xam ku ne xam ne kon loolu xam-xam day yéegee nit ba kasatullaay bi tahrimul xuyóor faj tayi doo waxinda xalaay wa du yóor mu ne bëri ay fo day xañe yiw nee na nag na ngeen góorgóorlu su ngeen wéetee ak su ngeen nekkee ci kër yi su ngeen wéetee ak fu mu indal xalaay ci biir activité nit ki foo wéetee rek war ngaa xam ne am po daal amul benn njëriñ ñetteelu xasida bii nag waxtu bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima qaidatun nadamaha katabaha min kalaami sayyidina Omar ibn Khattab radiyallahu taala anhu wa an jamii ashaabihi wa huwa qawluhu radiyallahu taala anhu muqataban lishaabi ya shaabu inna waqituka sharra salasatan faqad waqitu sharra shaytaan waqitu laxlaxaka xabaka zabzabaka wa nazmu hada ba mu tàmbalee waxam ci bismillahi rahmaani rahim julli ci sayyidina sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nag benn dénkaane ni boo xam ne nee na mi ngi Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ko jëlee ci wax sayyidina Omar ba muy dénk ndaw yi dénk leen nee na ñett yi su ngeen ti mucc ngeen mooy lan moo ni mucc ngeen ci seytaane su ngeen leen téyee mucc ngeen ci seytaane lu xala mu ne lax-laxaka xabaka zab-zabaka wa nazmu haada nee na kaay leen ma wayal leen ko firil leen ko ndax ngeen mën a dégg loolu si naaw ma lan la waxoon ndaw yi lan la leen joxoon xus bil ilahi min ada sheytaani tatib lakal mamari kawtaani mu ne na nga musul yàlla ci seytaane kon nee na tatib daana teey mamari sa tuub say mbir wala awtaani ak suuf yi kër yéeg bi rek ku tuub ku mucc seytaane làqu ci yàlla ci lay muccee ci seytaane mu ne noonu boo mujjee mucc seytaane nag mu ne ko nag yii laa lay dénk yéen ndaw ñi xusbil ilahi man azal lax-laxaka ay min lisaanika tafus biristika mu ne lax-laxaka mooy na nga téye sa làmmiñ man kaan yu bilaa yu laa ko yow xeeran aw lii mu ne yow ndoom na nga téye sa làmmiñ na nga mucc ci seytaane ti téye sa làmmiñ seytaane moom boo booyee la sa làmmiñ rek mën a waajo ju baax na kii moom comme waxkat la muy wax du xam lu muy wax du xalaat kii daal doo kon naa ko bàyyi moom mi ngi sama mbir saani mu ne xus bihi minhu min xabaka tafsiruhu batnu tafus bi xubbika mu ne xab-xabaka mooy da nga musu ci seytaane ci lan nee na téye sa biir nga ciy dugal loo xam ne dafa dagan tuwaa nee na Seydina Omar nee na ku dugal sa biir loo dagan nee na safu da nga tuufu da nga gànjaru da nga am profit ci jëm ci lan bi xubbika ci li nga bëgg mooy ngërëmal yàlla mooy mucc ci seytaane am ngërëmal yàlla sa biir bi na nga ci dugal du la lew du xaalis booy ligganti ak leneen déedéet dooy ñàkk def ko sa biir bi moo lay jariñ waxus bihi minhu min adab min zabzabika tafsiruhu farju tafus bi qurbika nga mu ne na nga mujj seytaane nee na te téye li nekk sa diggante ñaari tànk mooy sa pëy sa awra nee na nga ko téye na nga ko sàmm bul njaaloo nee na loolu bul njaaloo bu ko jegee kon day te fus da nga tuufu bi qurbika ci jege sa borom da nga mucc ci seytaane waaye ñett yii nee na ku leen boyal yow mucc goo ci seytaane sa làmmiñ sa biir ak li nekk sa diggante tànk ku leen boyal mucc goo ci seytaane ñeenteelu xasida bi nag moom laa tànne ci diiwaan boobu baax la bismillahi rahmaani rahim wa saafina wala wa salama tasliman walil xijaabi sittatun min al usul wa xatwa
xaqun li man raamal wusool mu ne kiiraay yi tax nit yegg ci yàlla nit bañ a yegg ci yàlla kiiraay mooy voile mooy miir boo xam ne soo bëggoon a egg ca gannaaw la lay téye loolu mooy kiiraay nee na yooyu juróom-benn la waxat waa xaqul li man raamul nee na képp ko bëggoo xam ne ba ngaa yëg ci yàlla nag dagg kiiraay yooyu nag war na la foxul waxal kasatul aklin wa kasatu sharaab summa muxaalifatul baraaya bistihaab nee na weneel kasatu aklin bëri ak lekk ab julli day woor lu bëri wala mu digg diggal booram biiram da koy xaaj ñetti xaaj bii ndox bii ngelaw bii la muy lekk ka bëri ak lekk ak bëri ak naan nee na day tere yegg ci yàlla su ma xaalifatul baraaya ak bëri ay loo jaxasoo ak nit ñi fu nit ñi nekk ne yaa ngi mooy doo liggéey doo jaxasoo doo egg sax doo am adduna sax adduna bu fekk da ngaa def fu nit ñi ne yaa nga ak ñoom doo am adduna waaye doo am yàlla kon ñi am yàlla daj nañ lu bëri doo ko am wa kasatul kalaami kasatul manaam wa aflatin an zikri rabbina salaam mu ne wa kasatul kalaami ak bëri ay wax ak manaam ak bëri nelaw doo nelaw lu bëri guddi da ngay nelaw ba mu jeex saa sam nee na kii nelaw guddi ba mu jeex nee na moom ab néew bu tëdd ci bàmmeel nooyam ëllëg la lam sutula loolu kam xaar moom nee na kii tudd yàlla ak ki dul tudd yàlla ak kii mokki nelaw ñooyam kon nekk jullit day xaaj guddi gi ñetti xaaj am xaaj bu muy jóg loolu lay jàngale foofu mu nekkoon waa aflatun ak lan ak tayal ci tudd yàlla waa aflatun an zikri rabbina salaam tudd suñu borom mi xam ne mooy borom jàmm fanzuru yaa ixwati mu ne fanzuru na nga ko xool fanzuru fi jawaahiri mahaani di Cheikhina Muaaz Tijaani Sëñ Tuubaa nee na lii may wax waxuma ko de dama koo jëlee ci téere Cheikhuna Ahmad Tijaan bu tudd Jawaahirul Mahaani Ahmad Tijaan si Ahmad Tijaan nee na juróom-benn yii ku bëgg egg ci yàlla danga ko mën kon man diwaan bu ma ko jëlee ñoom ñëpp la indi Abdul Xaadir Jilaani ñëpp ku nekk la nga wax ci tasawuf wax na ci du bëri ngir soññe ko jaam ñi xam ne li ma doon wax keroog wax na ne man maa leen donn waxoon na ko waaw xam ne donn naa alxuraanul karim donn téere gaa yi baax yi donn seen njëriñ ndax benn bu ci nekk jël na ko ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آمنا بما أنزلت وكنا مع الشاهدين واغفر لنا وعافنا بالتكون في دارين خير عافية اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وتكريم